man la Modou Wàcc nekk président GIE BAC booloo aar Koudé gi bu Médina. de manière globale li ñu mën a retenir mooy satisfaction am nañ ko ci ndax bi yàlla defee ñu am initiative bu tënk tournoi bi objectif bi nag c'était de réconcilier les cordonniers dajale uude yi ñu booloo bokk ndey ak baay mën a atteindre objectif yi nga xam ne booloo rek mooy tax ñu mën ko atteindre. ñu defoon ko ci tournoi wu 12 équipes commencé ko depuis le 12 janvier di ko joué ba tey nekk final bi mu nekk déroulement bi nekk lu extraordinaire. uude jël ko ak philosophie joué ko ci ni mu gën a rafetee ci fair play ci bokk ndey ak baay donc tey nekk final bi ñu am ci satisfaction bu baax a baax a baax a baax vraiment waaw am ci satisfaction totale je peux dire. donc ndax gars yi ñëw wuy si nañ massivement ndax yombul nga tëgg tournoi def ci ay entrée te tey def nañu ay entrée ci final bi cordonniers ñëw jënd ticket participer ci événement bi donc atteindre nañ objectif je peux dire à 99%. initiative bi nga xam ne ñëw nañu jox ma culture ji dëgg yàlla ñoom nag ci ma yàgg ak ñoom xool dama leen di wax naan leen ne doon premier magasin Koudé bu fi nekk suñu kër la nekk rue 13
na góor bu ñu ne wax Malick Anne ñoom mat na ñoom si matériellement Modou Mbaye Sock ñu bàyyi am Sock bi nga xam ne nekk fii si kër yi donc kon fekkoon man doon naa siiw uude yi kon man ba léegi man si doon naa nekk uude bu mag kon naa dégg diggante ñoom Abdou Diouf ak ñoom ñu Talla Gakou donc ñoom màggandoo si biir kër la ñu màggandoo ñun ñëpp kon nag ma tax uude yi duñu màggandoo ba mu ñëw nañu def ma honneur indil ma tey jii def ma si seen bokk seen parrain yi tudd ma bés bi moo joxe pour Damba bokk lu mag lu rëy la si man wax dëgg yàlla ba tawaat initiative bi ñoom ñu jël def tournoi pour gën a lëkkaloo gën a mën a déggoo initiative bi yow ban gis-gis am ci loolu. waaw gis-gis bi rafet parce que dafa fekk mbooloo bu ñuy daje rek doole dafay am te boo xoolee fii nii uude yi ni atelier yi développé fii si Médina da nga naan atelier yi fi gën a ëpp da nga naan uude yi la fekkoon te ñaata personne la ñu employé di leen jàngal métier ñi am seen i métier di mën a demandool seen bopp kon fii état bi leen war a gën a jàppale parce que boo xool bu fekkee noonu da ngay xool beneen corps de métier nga ñëw xool uude yi nga xool ñaata atelier ñaata personne la ñuy di employé di leen sagal kooku da nga si am mbég fu bëri kon nag initiative bu rëy la bu mag a mag waaw def nañ ko football nag damay ragal ne déwén duñ ko war a def làmb. effectivement dañ koy rafetlu te ba pare gis nañu dañoo le président Diomaye ak le premier Ousmane Sonko dafa am taxawaay boo xam dañu am parce que ñun ci uude yi defe naa ne ñu nekk ci opposition président Ousmane Sonko moo njëkk a initié un patriote un père de société muy en 2019 nga xam ne am na liggéey bu am solo boo xam ne suñu mbokk uude yi gisoon nañ ko te def naa ne am na njëriñ te loolu tamit incha allah dinañ ko freiné waat ba nga xam ne Sénégalais dinañ ne dàll yi ñu war a sol yëre yi ñu war a sol lépp artisanal ñoo ko war a def te defe naa ne loolu moom incha allah dinañ ci gën a bàyyi xel te rue 11 ku ko wax ci Médina di nga xam ne yoonu ordinaire te ordinaire yi gis nañ ne plus de 124 corps de métier franchement defe naa ne bu fa loolu jógee gisatuma benn métier moo fi kon dafa mel ni ñun ñëpp ay artisan la kon nag rafet na vraiment ñu jagleel bés bi le coordinateur démb ñu ñëw teew vraiment di président ñu Modou Wathie ci taxawaay bi ci initiative bi parce que nag mbooloo mooy doole te mbooloo boobu loolu la ñuy soxla mooy unir nos forces unir suñu idée unir suñu taxawaay te defe naa ne le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko loolu la ñu sax te incha allah ci loolu la ñuy def ba nga xam ne dinañ am ndam fépp ci réew mi te yàllaa ñuy jox ndam te Médina tamit ñaan nañu yàlla mën a boole nit ñi te uude def initiative bu rafet la te incha allah dinañ leen ci mooy commune bu toll ni Médina nga bëgg a dajale cordonniers yi fi nekk yëpp ñu jouer tournoi rue bu nekk bëgg a am équipe jafe woon na mais yomboon na c'est parce que on a une commission organisation bu baax a baax di ci jiital seen président Ibrahima Khalil muy commission bu baax bu forte donc mbooloo bu dëgër bu am doole ñoo ci nekkoon di ko piloter depuis boobu moo tax lu mu waroon difficile rek tey dañ ci am facilité. waaw équipe yi ni ñu ko constitué dañu def rue bu nekk rek ñi fa nekk booloo nekk équipe ndax pour éviter stigmatisation wala di wax ne kii Bawol la dëkk kii Saalum parce que différentes régions ñoo daje fii nii di exercer métier cordonnerie dañu def ñu bokk ri ak fu ñu mën a dëkk ñooy bokk équipe. ndax ngir moytu loolu quoi parce que li ñuy wax rek organisation bi xamul ethnie xamul religion xamul leneen lu dul ku nekk ci métier bi bëgg mu avancer GIE bi ci kooku lay focaliser wu. donc noonu la ñu organiser équipe yi ñi bokk ri yëpp ñoo bokk équipe ba ñu am 12 équipes jouer tournoi bi. du hasard parce que li ñuy wax rek ñun dañu indépendant sunu organisation parce que dañu organiser wu boo gisee final bi tout ce qui se passe côté finance lépp ñoo ko gérer sunu bopp. c'est parce que ay artisans lañ nekk ay borom métier di liggéey sunu ñàkk bi ñu yàlla wërsëgale ci suñu liggéey ci la ñuy defee lu ëpp ci sunu ay organisation Père Kati choix wam li ko waral ku nekk Médina rek xam nga ne Père Kati c'est un grand sportif nekkoon coach am Yaxya Diop Yékini tey jii ni mu yor écurie Fass di sportif yar ñu nag fii ci Médina xataluñu boole ñu ci njabootam mën nañ ne ñi dëkkuñu Médina wala cosaanoo wuñu fi et cetera mais daf ñoo boole ci njaboot gi ñemelooñu lépp lu ñuy def rek bu ñu ko woowee père moo ciy jiitu lépp lu ñu laal rek laal na ko kon donc moo tax tey ñu choisir ko boole ko ci parrain yi. beneen bi aussi muy Demba Dioum directeur général ANAMO du hasard c'est parce que dafa am fu ñu jaar ak moom ay jamono nekkoon nañ ci ay moment yu xat mu ñëw doon ko bokk ak ñun kon tey bu ñu amee initiative bu toll nii dana bokk ci ñi ñuy choisir def leen parrain choix yi ci loolu lañ ko teg donc moo tax ñu choisir ñaar ñooñu. insécurité bi bon yàgg naa ko ça fait plus de 5 ans journaliste sax bu ñëwee daan nañ ko mais si rythme bi ñu jëm bu ñu demee ba yàgg ba moytu dinañ tëj ci làmb mais kenn dégluwuñu donc affaire bi làmb ji dafa war a intéressé yëpp en particulier nag mbirum làmb yi fu mu nekk nii ñi ñuy wax nii VIP yi ñëwoon ku si nekk daal di génn bu VIP yi génnee ku si nekk comme
ñaan ñi bu jëbë rek ñuy wax ñu tuddee Franc ak Ama ñooy jëlaat ku si nekk woo seen i fans te ku si nekk wax ak say fans kon pour wax ne leen rek lii ñoom buñ ko yàqee ñoom dañuy yàqal ñoom waaw comme nag bu leen nar a yàqal ñoom ñoo xam ne ñoom ñooy seen i fans kon nag ñoom dañ si war a veiller ba nga xam ne loolu du mën a yàq liñ siy veillé mooy ñu waxtaan ak ñoom président wu supporters yi président wu fans yi ñu wax ñoom ñu waxtaan ku si nekk wax di ñu daal di def ni ñuy defee seen open press yi noonu la ñu war a def pour ñu mën a waxtaan ak ñëpp ku si nekk bu ko waxtaanee rek ancien mbër yi waxtaan mbër yi en activité yi waxtaan bu ñu dajee waxtaan bi daal di nekk benn ñu protéger suñu bopp protéger suñu bopp vraiment ni ñu waroon joxe entraînement joxe ko booy waxtaan ak ñoom dañu naan la mënatuñ ko seen yaram dafay métti mënoo ko nag comme que ñëw daal di ñooñ ko nekk rek mboq ko nekk kay entraîné par force dafay métti donc ñu ngi préparé xale yi di am yaakaar si xale yi bu fekkee ne xale yi ñu leen préparé bu soobee yàlla fuñ fa toll woon dañ fa àggat incha allah. parce que GIE bi tey bokk na ci li nga xam ne lu à court terme la ñi ngi dox benn activité bu ñu war a def mu lu mel ni marché bu ñuy defee sunu ay vente période tabaski ak korité sunu yitte la tàllal nañ ci loxo état sunu ministre de l'artisanat ñu ngi ko ciy jiital loolu noonu. donc di wax ne ñun dañoo tort noo xam ne war nañu am sunu marché wu bopp Médina rek ni ma koy waxee d'habitude mooy seule commune bu dajale plus de 2000 3000 cordonniers ci benn commune. donc kon loolu ci projet yi la court terme yi am na yoo xam ne projet à long terme la lu mel ni centrale d'achat bu ñu bëgg parce que matière première bi ñuy liggéeyee dañ ci am ay difficultés parce que ñi ñu koy jaay prix yi nu leen neex lañ koy haussé donc mën nañ am benn conteneur léegi nii mu am 4 différents prix ci benn période bi loolu aussi ñi ngi ciy def lancer appel au DCI. direction du commerce intérieur ñi ngi leen ciy lancer appel ñu ñëw gëstu li nga xam ne moo nekk ci suñu biir marché bi ministre du commerce aussi ñi ngi ko ciy tendre la main ak ñi nga xam ne ñoo yore dëkk bi donc loolu ci projet à long terme yi la bokk donc bëri na ay initiative ak ay projets yoo xam daal GIE bi fas yéene ci liggéey. day wane ni ni ñu koy wax d'habitude rek la woon ni na uude yi léegi éveillé nañ conscience yi am nañ lu ñu bëgg te xam nañ li ñu bëgg li leen ko mën a may. moo tax bi ñu demandé rek cotisation ne dañuy am ay entrée gars yi dañ ñu koy jox très facilement même lépp lu ñuy def bu ñu demandé cotisation rek gars yi dañ ñu koy jox lépp nag li ñu ko permettre mooy lépp lu ñuy def nag day am transparence ñun li ñuy def dañ koy wane mu leer nañ defuñu dara di ko nëbb te nit aussi bu lay jox dërëmam ak ñaar dërëm te xamul fu muy dugg bu yàggee dootu la jox confiance donc gars yi xam nañ ñu ci loolu moo tax tey ñu woote ñoom it ñu gën ñu bëgg li ñuy woote mooy fexe ba tournoi bi am réussite ñu jàllale sunu ay message wane sunu bopp wane ne ay coordonnées nag mais mane nañ feneen muy sport gis nga ki doon def reportage bi di ko def en arabe c'est un cordonnier c'est Ahmed Tidiane Thiam ak ñeneen donc dañu bëgg a wane talent yi ñu am wane ne au-delà artisanat dafa yaatu bañ jiitalee art rek la lépp tënku ci biir c'était pas facile c'est pas évident gars yi nekk ci depuis lors comme ni ñu koy wax d'habitude rek président commission organisation ak ñi mu ci àndal di remercier sunu parrains yi Père Kati ak Demba Dioum directeur général ANAMO di profito ci bu ñu jógee ci Demba Dioum dem vers le président de la République ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko di leen lancer appel encore une fois de plus muy sunu maison du cure bi ñu Ageroute wala construire y a de cela bientôt mu def 2 mois bi ñu annoncé ne que pose première pierre bi day am. te boobaak léegi stand by bi yàgg na am nañ ay inquiétude nag malgré que gëm nañ promesse yi ndax luñ ñu won la ñu gis ko mais nag bu ñu sañoon gis pose première pierre ndax suñu xel gën a dal ni ñu koy waxee d'habitude rek ñi ñuy liggéeyal amatuñ ci ñun confiance jox ñu xaalis ndax dañ naan ñi à tout moment mën nañoo jóg kon donc président de la république ñi ngi lay lancer appel ak sa premier ministre di wax ni ñun ñooy ñi fi toog ñun ñooy ndaw ñi demul Nicaragua ñun ñooy ñi jëlul gaal ñun ñooy ñi binduwul ci tool yi loolu yëpp nag li ñu ko may am nañ métier te gëm nañu ko te ay ndaw lañu am cër ci réew mi ni ñu defal jakartamaan yi dañu bëgg ñu defal ñu ko muy lan yombalal nu kayit yi ñu am ko registre de commerce NINEA faciliter nu ko ay chef d'entreprise lañ ñu ëpp ci ñun amuñu ko état ni mu defee subvention ci kayitu jakartamaan yi nañu ko defal ci nga xam ne mooy registre de commerce ak NINEA mu accessible. Pourquoi pas indil ñu ko parce que nous avons une grande marché ñun dañu bëri nous sommes trop nombreux macha allah donc li ñuy defal ñun nañ ñu defal lu ko gën a yomb parce que ñun it ci lañ bokk la majeure partie jakartamaan yi ci métier mi lañ jógee. c'est parce que métier mi waaye di métier mi doxatul moo tax ñooñu daw dem ci loolu donc état bu bëggee noppalu gis nañ ñuy def la promotion de l'artisanat mais nañu ko gën a yokk plus particulièrement nag domaine bi ñu nekk ndax ñoo nekk ci cuir peau. donc kon état ñu ngi koy lancer appel mu jàppale ñu ci li ñu nekk te xam ne ñun nous li tendons la main comme d'habitude ni ñu koy waxee pare nañ te bëgg nañ dem quoi nañ ñëw gestuñu te moytu nag li nga xam ne daan na daaneel ñi fi daan jaar ci côté artisanat nañu jël l'homme qu'il faut à la place qu'il faut il faut pas politiser les choses nañu jël ñi nga xam ne am nañ compétence bi ñi nga xam ne am nañ xam-xam bi am nañ yéene ji ñi ngi def ay effort na état ñëw ci ñoom bu ñu ñëw rek registre yañ bàyyi woon ci ministère de l'artisanat ñu fekk fa ay coordonnées contact nit ñooñu di continuer di liggéey ak ñoom
ñun ay ndaw lañ nekk ay jeunes ñu motivé wu nag am ay ambition di dox ay activités yu am importance te xaaruñ ci dara kon donc état nañu fekk si ci loolu jàppale ñu. waaw moom laay daw nii la moo tax. après dañ koy organiser ñu ñoom ñu ñëwee ne la quoi. Ibrahima Seck Bara Seck Papa de Gueye Mourama Seck Khadim Wade Momar Seck Daouda Seck Abdoulahat Kébé Fallou Mbow Moussa Mbow Ibrahima Ning Baye Zal Seck Baye Zal Mamoudou Thiam Assane Le Pontier Assane Thiam Abdou Seck bonne chance Mamoudou Thiam bonne chance defal ni sa dem ah kon nag coordinateur de ñu kii mooy parrain bonne chance Ahmed sëñ Ahmed bonne chance Dame Gueye boo ñëwee Cheikh Ndiaye bonne chance Dame Gueye Cheikh Ndiaye bonne chance Issa Mbow ah bonne chance Cheikh Ndiaye Thierno Mbow bonne chance le grand libéro le capitaine maa lay bëgg baax a baax a baax yàlla na yàlla def jàmm match bi neex na jàmm que le meilleur gagne que le meilleur gagne salaamaaleykum ñu ngi jaajëfal ñëpp di jaajëfal Médina ak waa Médina di mooy premier magistrat fii ci nga xam ne mooy Médina suñu amee facilité lii ba taxawal lii ba def ko ci terrain bi terrain Jaraaf mën nañ ne ñu ngi ciy gërëm monsieur le maire bu baax a baax a baax di ñaan yàlla ko yàlla yokk taxawaayam aussi di jaajëfal aussi suñu xarit bi nga xam ne moo ñu facilité muy Amza mi ngi ci kaw
di ko jaajëfal bu baax ñu ngi gis liggéey bi ma nekk ay cordonnier bu initié lii nag pour gën a jooyantiwaat jubbantiwaat gën a booloo cordonnier yi nekk Médina yëpp gën a xamante pour ñu gën a booloo gën a mën a atteindre suñu objectif ba nga xam ne métier bi dinañ ko mën a yóbbu fu kawe suñu njort ñun ñëpp yàlla nañu ko yàlla defal vraiment ñi ngi jaajëfal jeunesse bi di jaajëfal suñu magi uude yi suñu papa yi suñu nijaay ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu teete jàngal ñu métier bi aar ñu joyantuñu ba mën a ñëw tey commencé fi ñu bàyyee war ko àggale incha allah yàlla bu ci cat dugg kon vraiment reportage bi am na solo dañuy joxaat Cheikh Ahmed Tidiane Thiam mu doxal ba ci kanam ñu gën a dalalaat suñu gan ñi gën leen sant te xam ne mbir mi jeexagul incha allah.
aja ñaari capitaine lañ soxla bu ko defee ñu mën a libéré terrain bi ñëw ñu joxe suñu trophée terminé ko am bonne quoi aca ñu génn terrain bi quoi ñu laissé terrain bi ñëw ñu joxe li nga xam ne moo di trophée parce que waxtu bi ñu fi jëloon jeex na tak waaw waxtu bi ñu fi jëloon jeex na ñu laissé terrain bi pour ñëw ñaari équipe yi nga trophée boolu Arcouré gi ki koy jox trophée mooy Diagne Solution. waaw jërëjëf bala ñoo jox. di sant waa Médina yëpp di leen gërëm nag parce que bu ñu yaatoo ba taw ko ñoom la ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm monsieur Modou Wack président BAC booloo Arcouré gi ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal di jaajëfal Ibrahima Khalil Thiam moom may xam mooy président. ñu ngi lay félicité ci turu Demba Diouf nga xam ne mooy coordinateur Pastef bu Médina di DG wu ANAMO nga xam ne seen métier bi bëri na loo xam.